leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Fadam yow tey dangereux de yow lii lépp yow la. troisième bouton nga tijji ama nga bàyyi Armand Ndiaye laissé sa ñaari loxo mu wàcc bàyyi Armand Ndiaye mu tijji sa troisième bouton. parce que j'avais mon téléphone et mon sac ci sama ñaari loxo yépp et dafa sedd foofu gis nga ni mu seddee ah vraiment bu fekkoon loolu kañ moon ngaa filmer yow sa saxal café filmer saxal café bu bouché. non bouché moom wax dëgg yàlla France am gi dootu ko fàtte xol bi sedd na ci yàlla teral na ko ci boole na ko ci lu bare ba. ay Fadam ma ne la waxal saxal café bi man la saxal café bi ñuy dem Stockholm laa la wax ci Pape Diouf ba. nee na. ay yéen nan moo tax doo leen filmer yéen seen saxal café yéen tam. waaye dama laaj leen Pape Diouf moom ndox takk ñaareel. nga ne Pape Diouf. moom war na takk ñaareel. ah. Pape Diouf yàgg mu ngi bëgg yàgg ci aar bi de. maa ngi naan café te ñëw. lu waxi ñaareel Pape Diouf. takk ñaareel nga yaakaar. lan. maanaam tey ngaa génn ci bébé baas. barki ah mais gis naa ko muy génnal de Pape gis naa ko muy génnal. kan. grand Pape. xaaral lii moom kenn ku ma ko capturé waaw. billaay gis naa grand Pape gis ko muy génnal loolu doo jar na Boucher mii moom ko wan. allah akbar. Boucher mii moom woon grand Pape Diouf na ki muy génnal. ay. Boucher mii moom woon ki Pape Diouf di génnal ki mu bëgg a def deuxième femme. loolu jar na. yow de dootoo demati di ma wax ci suuf. yow de tourné ngeen bëgg a bañ. yow de tourné Pape Diouf bi muy dem décembre bi doo ci bokk yow. moo ndokk waaye l'essentiel li am solo ba am solo Boucher mii moo ma woon ne ma kii la Pape Diouf di génnal ku baax la ku mën a def teraanga la. waaye du la wax Pape Diouf war na am ñeenti jabar bi. jabar am na ay doom baay Pape Diouf war na am ay doom yi war nañoo am doom baay ñoom Mohamed. Pape Diouf Boucher mii ak Zeyna Bamba yow bul fàtte Boucher moo ne ma kii rek la Pape Diouf nag mais xool du ko ma fu ne. fekkewu ma ko de fekkewu ma ko. Boucher mii moo ma ko wax nii ne billaahi Boucher moo ko wax léegi rek léegi Pape Diouf moom xanaa warut am ñaari jabar wala ñett mais Wally Seck daa war a am ñaari jabar. fekkewu ma ko yooyu yi ngay wax yëpp fekkewu ma ko. Papa Diouf si yëgoo affaire yëgoo c'est bien dégg naa ko Boucher dégg naa ko incha allah. Boucher baal sa naqasaale gi nga nekkee Boucher yow mii yow yaa ma won ne ma ki Pape Diouf di bëgganteel. Pape Diouf du sa morom baayam du sa morom. baayam du sa morom baay Pape Diouf du sa morom. yaa ma kii tourné bii di ñëw Pape Diouf bi nii fin décembre bii du ñëw. waaye dama ne grand Pape daa war a takk ñaareel comme ñëpp. ndax jot na léegi bébé may na ko ndax Pape day entraîné suba ngoon nekk jour di football. jot na Pape changé goût bi tuuti. bébé baas ñaari fan. day ay ñaari fan. bébé baas nga lay seetaan de leer naa la. man damaa ragal loolu bébé baas bu seetaanee bébé baas réew mi bu fekkee président Diomaye am na ñaari jabar. mais man maa dégg Pape ne moom première et dernière dame. yow tamit nag. dama ne Pape yooyu wax yëpp waxu góor la rek góor moom saa yu bëggee. wax na ko ci télé wax na ko ci wàll wax na ko ci lépp. Pape Diouf loolu day rêvé rek xam nga bébé baas moom bu laa lay taabalam boobu. dressé ko ba mu tàlli ñeneen Pape Diouf mën na faa nekk di wax waaye Wally Seck nii Pape Diouf warut a bàyyi Wally Seck di ko takk ñaareel. Wally dafa takk ñaareel kon. ah Boucher nee na Wally de waaj a takk ñaareel. kan. ah Boucher ma ko wax de. Wally moom du ma ko weddil dara. mais Pape Diouf tamit bu ko weddil dara. bokkul Pape Diouf du def loolu. xanaa Pape Diouf du nit. non Pape Diouf dafa ragal. kum ragal. bébé baas. Boucher Pape Diouf bu ko respecté nag bàyyi li nga sama mag. li nga saaru Pape Diouf yooyu nga xam ne góor yu nopp yooyu ñoo gën a dangereux ci lu yàlla bind barke Alaaji Malick Pape Diouf góor gu noppi la. te góor gu mënoo bàyyi Pape Diouf ak sa gémmiñ gu rëy gi te nga lijjanti sa bopp. waaye dama ne Boucher lan moo tax nga jàpp Wally Seck di ko ngóob te bëgg ko wax ci Pape Diouf te yow yaa ma présenté ki Pape Diouf bëgg. Wally luñ ko waxal mooma. Pape Diouf luñ ko waxal moom ndax góor gu noppi la góor gu noppi day dangereux te Pape Diouf genre sous-sol yooyu la nga xam ne dañuy ñëw rek ci suuf rek day toog. ay. Zeyna foo nekk nii yow.
Boucher maa ngi nii sama hôtel. déedéet wax leen ci Pape Diouf ñaareel bi ñuy waaj a takk. non mooy waa bi ñu nekkoon démb rek. Boucher yow yaa ma présenté woon ci Pape Diouf bëgg a takk ñaareel. maa ngi ñëw foofu ci yow dégg nga. Zeyna Bamba yéen mbaa jàmm la yéen lii yow yaa ngi nii génn ak jëkkëru jàmm. rendez-vous maa ngi ñëw dégg nga rendez-vous bu ñu waxante woon dem. Boucher nag Pape Diouf. ngeen di yàq kat der. Boucher garab bi daa bëgg tey noir de ndax am na lu xeetu ko de. dañ laa liggéey ak tey dañ laa waa léeg la yónni ci Pape Diouf. mais Boucher garab bi tey noir am boobu tey noir. mais na dafa ay. Boucher ndekete Boucher lim naan bébé baas yaa fi desee kër yi ndekete mu ngi doxal garab bi leen ci suuf wax rek. gis naa ko duggati kër bébé baas man loolu man gis naa ko man. man bébé baas bu ma duggee këram kër Pape Diouf Boucher mii moo ma fa yóbbu te Boucher moo ma yóbbu ci ki Pape Diouf di bëgganteel. révélation de taille. Pape Diouf bu bàyyee ba wax yónnee leen ma ko Pape ak bébé wala ngeen yónnee ma ko sama inbox sama jox leen ko. parce que Serigne Touba Pape bébé baax dina la woo Fadam. moo gën a jeexul. ay révélation yu garaaw nga nekk di def bu ma wooyee bébé baax su ma wooyee lan la may wax. Fadam bi boo ko xamee mën na ko Boucher ma ko wax moo ma ko wan. ku ñuul la wala ku njool la wala nu mu mel. njool xam nga nag boo gisee xam nga góor ñu tuuti ñi rek en général dañuy bëgg leen xaw a tuuti. te Pape te grand Pape non grand mën naa tànn nag ñaari bu ko mixé moom kër Pape moom damay ragal ay xaftaanu Lagos yooyu pas yi daan sol yooyu leen sol léegi rek. Pape daal moo fay góor day dëgër ak góor day am doole. wax dëgg yàlla kon na war na mën a am ñaari jabar. waaw mais bu sàgganee ba wàllu njëkk ko takk ñaareel bu sofee. non non wàllu njëkk koo takk tamit mu naan waaw wàllu sama rakk la takkuma dafa ñu soo gisee yooyu bébé waa est-ce que takkul bu yàgg. dégg naa ko de. yéen waa dina leen de moom soxna ay dara rek kese sël. yéen tamit. ay yéen ngeen tas këru jàmbur yi tey dimanche bii de. mais man Boucher mii moo présenté Pape Diouf moo présenté Bébé Bass mais moo présenté ki Pape Diouf di génnal. mais Boucher décembre bi Pape Diouf tournée bii mi def nii Bébé Bass day ñëw. doo dem de yow de doo dem. yow moom doo dem. ndax dina dem. Fadam mii du dem. Fadam mii comme mooy def révélation yii. lii de buy bébé de révélation yi Pape Diouf buur naa waxuñ la Pape Diouf day naan waxuñ la day tux waxuñ la day sàcc dañ ne daa takk jabar ci fortas yàlla sunu maam mi daa bëgg a takk ñaareel loolu dara newu ci mais yow xanaa de yow looy bëgg a maye Pape Diouf ñaari jabar yow tamit Boucher ko présenté Boucher ko présenté moo ma ko présenté mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko ne ma jàppale ma ci garab kon Boucher day doxal tànk Pape Diouf ci suuf. waaw. di ko couvriral ay arrière am. maa ngi door a comprendre dimanche sol blouson ne maa ngi dem terrain. kon maa ngi door a comprendre li ma gis keroog maa ngi door a comprendre. yow Zeyna Bamba bi ma Boucher di woon affaire bi yaa maa ngi yow taxaw. non li ma gis keroog sax keroog yàggul dara matul 1 mois. waaw maa ngi door a comprendre. Boucher Pape Diouf bi takk ñaareel di nga dem. nga ne. kon bëggoo Pape Diouf. bëgguma Pape Diouf Bébé Bass laa bëgg. waaw ñun ñëpp Bébé Bass lañ bëgg nag. Zeyna Bamba yow bu ma Boucher di présenté femme bi yaa ngi taxaw. waaw mais man comprendre ma woon mais tamit baaxul. mooy ku njool ku ñuul kook américaine bi. te mu am nationalité sénégalaise ak américaine. man yow nii ma jox la beneen révélation. ban la. Sidi Diop ñaari gel la am yu ko nobandoo xamagul kan lay takk. loolu bett ma loolu moom bett ma wuy ma waxaat leen benn ci Sidi Diop. waaw. xaalis bi ko 22 bet yëpp fay yëpp da koy joxe bay mu njëkk kenn dégguñu nag. xaalis bi 22 bet sañ la koo joxe may mu njëkk. déedéet yëpp may mu njëkk loolu problème de man li may wax mooy Sidi Diop ñaari gel yu ko nopp la am.
waaye moom kan la ci nopp. dama koy yoo xam nga kan la ci nopp. kenn ki ñëw na soirée bi dem. nga ne. kenn ki ñëw na soirée dem. waaw mooy ki ma ko doon filmel noonu mu ne ma naa ko kii naa bañ a filmer bu ma jël. ok ay man Sidi. li kaa nga Dakar mooy borom kii. en tout cas ki fi nekk démb de moom ñoom ñaar seen couple ànd na nag man gisuma ki nekk Dakar mais ki ma gis démb moom. mais ki nekk Dakar daa xees waaye kii démb daa ñuul. mais ñi seen couple bi am na de balaa si lii dugg ci affaire de aaw ak ñaareel ñu bàyyi grand pape mu takk ndax mooy magu xale yi. waaw yow nag Fadam question bi mooy yow takk nga wala am nga jabar wala. man ma am la ilaha illallah. ñaata nga am. benn la am te maa ngi waaj a utaat ñaar. doo ñu woon sa jabar ñu xool dafa ñuul wala dafa xees. àjjana. waaw moom la sama jabar man nëbb ma sama jabar de. bu sa yow bu sa yaa ngi ci ñaari ba tey wala am nga ñett wala. non na wax. non déedéet comme dañuy weerante rek buusa yaa ngi ci ñaari ba tey wala takk suuf bi nga takkoon. sama jabar a ngi nii. kii jongoma la kii sa taay la. man wane naa sama jabar. wala wax ma buuse moom bu sàgganee ba wax tey dara ma xëpp ci boobu na wax. buuse am na takk suuf de américaine ba takk suuf. non buuse moom takk suuf divorcé na ñaari yoon loolu moom du problème. kon day waaj a takkaat ñetteel kon nii ak ñaari moom nii. Seyna Bamba buuse moo lëndëm bu jógee fii naan sama jabar laa nopp. li ko jox ay calmant en tout cas yàgg nañ tukki de ñun ñett de yàgg nañ ànd tukki moom. waaye nag li ma leen di wax te ngeen mën ko dégg buuse am na xale bu rafet bu muy bëgganteel xale boo xam ne nii xale bu am diine la. baayam kilifa la nag baayam kilifa la ci réew mi. xale bi buuse di bëgganteel baayam kilifa la Sénégal. man ki ñu defoon appel à 3 bi ñu nekkee Sénégal. léegi nag li suñu problème mooy aawoom gëmul ne buuse day doxaan gëmul ne buuse day takk ñaareel. man nag nee naa jabaru buuse man li ma leen wax nii li ma dund nee naa ko buuse bu mu la bett. nee naa ko bu la buuse bett. nee naa ko bu la buuse bett ndax dama ko xam. mais démb nag waale yére bi mu duggee ñaaw na. buuse doo ñu ci sa problème ki ngay génneel ba pare ndax ñëw naa ci sa grand Pape Diouf nga weddi te yaa ma présenté woon gelu Pape Diouf bi. Sidi Diop ñaari gelam yëpp man xam naa leen. ku ci takk nag man sama yoon newu ci. waaw kenn ki daal ñëw na ki démb ki présenté nañ ma ko ki démb ki présenté nañ ma ko. dama ne man ku ci Sidi takk sama yoon newu ci. xale kenn ki ñëw na France. ñoom ñaar ñëpp a baax ñaar ñëpp a baax. man de ki ma présenté démb xale bi yem na ci loxoom am na diine ba pare te ñuulul xeesul dafa marron quoi. ki ne Sénégal baax na ki nekk France baax na. waaw kon est-ce que du takkandoo ñaar ñëpp. day nag buuse Pape Diouf kooku noonu mu bëgganteel noonu buuse bu ko takkee foofu wéeru waay la de. buuse nag Pape Diouf bu takkee ñaaral nag boo rorom bépp baas war a ay ji ñaari fanam la. bébé gi woote ci suuf de est-ce que man duma coupé génn fii sax bébé may woo de. ay buuse Pape Diouf mu la war a tàggatoo rek ne la waa kees. comment tu vas. wala ànd ak Badara Gueye ak Matar Subatel dem takki ji ñaareel. Mario ngi nii Mario tamit ay kaayu garaaw la fi am. kaayu garaaw ay mais Fadam buuse. kii tamit Mario foo faral démb. Para ngeen saa mboram. wala Mario. ay waay Mario de daa bëggoon toog Seydina Muhammad borom ñaari hôtel yi ñetti hôtel yaa ngi dugg réew mi. ñaari hôtel la xale yi def réservation taxaw fële. Mario daw na de. lii. yàqal ngeen.
leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég